Nyasadara je moyo pitalo roye rubu fedako ngazafarako Allah ya Allah Nyasadara je moyo pitalo roye rubu fedako ngazafarako Allah ya Allah Nasadara je moyo pitalo rubu fedako ngazafarako ci ñëw gi nga xam ne moom la taalibe yi egse Daaru Kan moo xaraja sant guñ daan sant ak nuñ daan gërëmee dama ne tey la raw suñu xol sedd na xam naa ne sang yi seen xol a gën a sedd sama xol fii képp ku fi juddoo màggee fi yaroo fi fekk fi lim fi fekk sa borom jagleel la ko egsi gi nii rek la war a demee bu loolu amul jaaxal ñu fii mooy pale ci ñun fii mooy Makka ci ñun dara mënul weesu lu nekk fii ci Daaru Kan moo xaraja la Rasulullah joxoon Serigne Touba mu ne xaayaati wa nihaaya illaa yanti wi saalihi daay mboolem wëlu yàlla yi fii Rasulullah teg seenu tànk mu teg ma fa benn wëlu yàlla mosu ko weesu waaye ñu nit fi ñu Cheikh Moussa teg benn wëlu yàlla mosu ko weesu barke laa ilaaha illallah waaye ma ne jërëjëfe Cheikh Moussa yéen ñëpp ne leen jërëjëfe Cheikh Moussa te yal na ko yàlla yokku leer yal na ko yàlla yokku ngërëm gis nga maa ngi wax tuuti dama ne koo xam ne da ngay dox ba yàgg xamatoo foo jëm toogal fexe ànd ak ku xam ne moom du gëlëm du jaaxle su loolu amee échec du am xam nga li bon yow mënatoo dem xamoo foo jëm te nangu ala ànd ak ñi xam fi ñu jëm bu baax échec day am te loolu moo ñuy yundu moom lay gis ci suñu biir xam nga nag li ma jaral wax man dëgg mooy diggante xam ak aarifine billaay jaral na ma jox sol samay dàll waxtaan ndax ki nga xam ne moom xamut fu leer féetoo lim xam la xam te lam xam matut kooku dañ war a waxtaan ak moom waruñu ko gedd waruñu ko mere ngir ñàkk a xam koo ne da nga xamadi mu yaakaar na da nga koo xas waaye ku xamul day xamadi mais aarif ak aarif barke laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ku Cheikh Moussa Cissé àggale ci yàlla nga ne yàlla duñ ko gis billahi wal kitab jogal dem defee fi sa tarbiya di jëndil sa tarbiya jëleewu la fi xam-xam dama ne li jëndil sa tarbiya jëleewu la fi xam-xam xam nga li ma bañ ku wàññi ci kaddu Cheikh Moussa dara ku wàññi ci kaddu Cheikh Moussa dara bëgguma ko tey bëgguma ko ëllëg ku mën a yokk ci kaddu Cheikh Moussa ci xaqiqa bi mu jox jaam yàlla ji ci leer gi mu jox jaam yàlla yi yokk ko wax ko te yokk ko soo ko mënut déglul amal yar ak teggi gis nga sëriñ bi lim ñu woowee woon digguñu de def ñu xoo képp ku ma uy si te jox ma sa bopp te baxee ma sa bopp dinaa la yóbbu ca pays ba nga bokk ca ñëy dee dootaa dégg ndee yem ci da ngay bokk ca ñëy dee képp ku ma wuy si ma won la gisu la wàññeekul koo dajeet wàññi ko ndax nit jël ñëwagum na Daaru Kan moo xore ji wàcc fii jox Cheikh Moussa Cissé sa bopp baxee ko sa bopp mu noppi ci yow nga xamaat beneen sëriñ am na ku ko am ku ne xamula yàlla untu la wali yu kaamil la dara manquul ci moom mboolem maqama yi wali yàlla yi yàq làq yëpp Cheikh Moussa làq na xanaa yaa koy yaa di sa xam Cheikh Moussa tuuti rek mbooloo mi ay gune yu ndaw 15 ans 20 ans
kenn ku ne war a dem lijjanti nu ñu amee dërëm ñëw lijjanti fii ba àgg ci yàlla du ko uti dërëm yow nga taxaw fa ne yàlla kenn du ko gis da nga bëgg a tardel nit ñi waaye ñi nga xam ne ñoom xam nañ dëgg ak leneen lu dul dëgg ak lu mën a am rek yow mënoo leen déplacé toog naa Cheikh Moussa mu la xama yónnantu la waa xama du ma yónnantu waaye lañ leen joxoon lañ ma jox lañ joxe laa joxe ma ne ko yàlla dëggal na la bu yàgg moom mi la jox dégg nga ordre pour nga defar jaami yàlla waaye ñun ñoo lay dëggalal ñun suñ bopp moo tax ma ne ko Baye Omar yaa ñu gën a dëggal ci njàmme rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñun yàgg nañuy julli ci Cheikh Moussa sallallahu alayhi wa sallam ñuy julli ci rasulullah la ñuy julli ci Cheikh Moussa ñun waa kër Mbangu Jaawal a wax lu tax dañ xam li mu yor dañ xam li mu joxe mooy lan wëlur la woo xam ne que ne képp koo am doo tardé fii ak fa ñu jëm kenn rek ko mat sëriñ sang mooy sëriñ Touba keneen ku ko kooku dégguma keneen ku ko kooku laa la wax de da ngay nekk taalibe waaye du doon sa taalibe yow nañ dem ci taarix yi ba xam ni mu joxee xam-xam bii benn wëlu yàlla wu yàlla yónni fii joxe nga ko xam-xam bi kul Cheikh Moussa laa la wax de soo tarbiya noppi ci moom su fekkee jàngut du wax ak kenn ci xaqiqa fu muy xaw Cheikh Moussa ngay ñëw mu jox ko sa bopp mu toppatoo la ba noppi ci yow doo fer baax foo toog ba waxtaanee ñu gestu wàlla xam ne ànd nga kilifa gu mat kilifa kooko am xam-xam bu sell kooko am xam-xam bu mat xam-xam kooko am fit ak njàmbaar dara tiitul ko ci àdduna moo tax ku mënta tàqalee charia islam nag loolu doo ko man ci jaam yàlla boo gisee mu man loolu nag nga xam ne taalibe bu mu àndat jàng ak ñàkk a jàng ci yam ma ne foo waxtaanee dañ xam ne ànd nga kilifa gu mat kilifa tarbiya boobu la ko yàlla defal ci nit ñi adduna bi yëpp gañ na waxuma ñëpp nangu nañ de waaye gox booy dem te doo fekk taalibe Cheikh Moussa man xaw ma ko soo demee ba Europe war nañ ma rek si rakku sëñ As Diouf mu ngi nii toog indil lañ ma portable maa ngi koy xool ñi ngay def cant Espagne cam barke la ilaha illallah dama ni ku fooy Cheikh Moussa si yàlla dina la noq maa ko wax dadul morom nañ ko xàmmee ak nit ñi fu dara nekkul nga def fa dara bañ xam na dara nga fa moo tax su ma gisee waa Mbudaay damay kontaan dëkk yi moo ci gënoon tilim Kër Mbangu topp ca ak feneen Makka ci boppam laa la wax moo gënoon lëndëm moo tax Rasulullah wàcc fa ak yeneen yonent fu leeru yàlla gi wàcc rek lëndëm la woon waaye tey Mbudaay lee rek fa ne ay cheikh gunu ñu ndaw yi sax defar na leen nekk nañ ay nitu yàlla loolu coomo dana ko defee loolu coomo dana ko liggéey jàng ak xam-xam duñu benn naka jekk sëriñ bi noonu na jàngkat yi ñoo tardel nit ñi ba mënuñu xam yàlla parce que liñ jàng liñ gëm te xamuñ ne jàng ci boppam baax na lool waaye doy xam-xam bii nga xam ne mooy xam-xam bi gën ci xam-xam yi xam yonent bu sa wàcc am nga ay sahaba la nga ànd ak say sahaba mooy leeru sunu borom gi subhanahu tabaraka taala képp ku ko amul xam-xam boo mën a am manqué nga bii rek ngay am mu mottali bii rek ngay am sa lépp gën bii rek ngay am sa lépp jub bii rek ngay am sa lépp gën loo waxati mu jub loo jëfati mu baax te ku ànd ak yow baax loolu ci sëñ Tuubaa la woon di waaye fi mu ne Cheikh Moussa rek moo tax kum nopp ci yow soo baaxul dootaa baax kum nopp ci yow soo jubut dootaa jub barke laa ilaha illallah bu loolu weesoo nañ bëggante nañ wóoluwante nañ yërëmante nañ dimbalante koo xam ne dina la boole lenn li gën ci lenn yépp war ngay mel ne waaye diis gi ëpp na dayo gi ëpp na pour lan diis gi ëpp na dayo gi ëpp na leeru sunu borom gi nekk ci sa dënn bi nga dajak sa moromam arifina billahi tampo wala nte leen dënn fóonante ma ne bu sa leneen duggee seytaane la yàlla insha Allah Moussa sikki yi Cheikh Moussa yi génne si jàmm yàlla xanaa dañ ko calculé wu xol bu setee
borom dootu gis mukk lu dul boppam koo gis rek da ngay am yërmande ci moom am cofeel ci moom ak mbëggeel ci moom ak yëg ci moom gu mat sëkk doo bëgg ci moom lu dul jàmm doo yéene ci moom lu dul jàmm boo ko tanee dimbale ko te yàlla tax te doo ko wuutoo lu ñaaw loolu mooy nitu yàlla Sëñ Tuubaa ne booy wut nitu yàlla góor yàlla yi ba fekk as comp fekkoo fa suma naaw yi suma xar mi sama koppar foofa suma tool ba sama fas yi sama jongo ma ja ndax yàlla yonent bi góoyu yàlla yu baax yi mu ne toogal nitu yàlla yaa ngoog jotaayu Cheikh Moussa ngi nii ba baa ñu fiy jógee doo fi dégg leneen lu dul yàlla yonent bi Cheikh Moussa Serigne Touba kooku mooy wali yu kaamil moo tax daraam du yàqu waaye bu suñ dara yàqu waaye Cheikh Moussa daraam du yàqu te ñooy daraam bu suñ dara yàqu waaye nañ bëggante waaye nañ bëggante da ngay gis kilifa gu xam ne day dajak dégg nga day dajak gune gu ndaw jox ko loxo daa ji sujjoot xam nga nit duñ ci sujjoot gannaaw bu ñu Cheikh Moussa gindee ci yàlla ñun xam nañ ne nit duñ ci sujjoot yow mag mi sujjoot ci yow gune gu ndaw gi nga yong sa loxo mag mi sujjoot ci yow man lay jur yow gune gu ndaw nga yong sa loxo nga fekk ku fa xam da nga war a yëkkati daraja moom mu yëkkati daraja yow nga suufeel ko ne da nga avancé foo jëm la day lànk moo tax Cheikh Moussa billahi manqué wul dara alquran bàyyiwul dara waaye Cheikh Moussa bàyyiwul dara moo tax mu ne ndaw yi jox leen cër mag ñi yërëm leen ndaw yi loolu bindal nañu ko ba noppi yar ak teggin yaa ngi koy commencé ci sa morom mbaa sa rakk ji la gën a doon gune jëm kaw nag jëm ci way jur ak kilifa yi yar ak teggin foofu nga commencé kon doo échec waaye du caageen rek kilifa gi ci sa morom ñi ci ngay njëkk a tàmbale yar ak teggin koo jox cër bu dul dof xam dof rek xamul koo jox cër kii ku manqué boo ñëwee mottali la ku xamul dara boo ñëwee mu jox la dootaa ñàkk mu Cheikh Moussa sallallahu alayhi xam-xam mooy xam yàlla ñàkk mooy ñàkk yàlla kon am nañu yàlla nañ góorgóorlu ndax ñu làq ngërëmal yàlla làq ngërëmal Cheikh Moussa mbaa ñu làq ngërëmal wuy njaboot gi doom yi ñu ngi fi ku leen liggéeyal nga Cheikh Moussa ku leen jox nga Cheikh Moussa ku leen fonk nga Cheikh Moussa ku leen xeeb nga Cheikh Moussa xeeb nga yàlla am déet yaa yéen samay gaa ñi nga xam ne bu ma toogee yéen li may wax yéen a koy dégg man de billahi wallahi taala fekk maa ngi gis lu bokk ci Cheikh Moussa te maa ngi ñaan jiitu leen de buñ ma jiitu waaye fekk maa ngi gis lu bokk ci Cheikh Moussa billahi dinaa ko jox ci billahi dinaa ko taragal dinaa ko fonk duma leen gis mukk man gisuma leen billahi dooma mi gisuma ci kenn njàmme rek lay gis loolay ikkam loolay dëgg ci man ak keneen nag kon barikàlla dafa guddi man foofu rek lay waxee tey dafa guddi te ñi kilifa yaa ngi fi war a wax léegi ma ñëw nag ci lii nga xam ne moom la ma yàlla sant te yéene moo ko sama bopp dong ma yéene ko taalibe yépp ak képp kuy jullit wax naa leen ne addiye boobu bi ma koy njëkk di commencé di ko def man na ñetti at te yàlla moo ma ko waxyu ma gis ne njëriñ li bu xam ne man yokkute rek laa ci gisee te njëriñ kenn waru ko féetoo looloo tax daaw laa ko commencé di laaj addiye boobu leen am na ñu fi fekk am na ñu fi fekkul waaye addiye bi may laaj nee naa ko Cheikh Adama yow laay njëkk a laaj addiye bi may laaj yow laa koy njëkk a laaj waaw yow laa koy njëkk a laaj waaw joxal ma bayaan waaw kay déggal kii bi bu baax ana Cheikh Moussa da nga koy teg fii da ngay tàllal addiye Cheikh Moussa laay laaj noonu naa leen doom yi sëdi yëpp laay njëkk a laaj addiye ak sa yàgg koy joxe loolu waaye barke bu ram daa ko waaw addiye Cheikh Moussa laay laaj indil leen ma addiye Cheikh Moussa barke laa ilaaha illallah joxe ren joxe déwén joxe walla taatu déwén joxe yokku ba faw amul benn werante voilà indi leen addiye Cheikh Moussa teg leen ci sa yaram addiye Cheikh Moussa laay laaj ku weddi li may wax na nga xaatir ci fi nga ko joxee ci weer wi nga ko joxee balaa muy del si déwén
billahi wal kitab yokku saayir ak baatin laa ci am ci yéene ma ko sama bopp donc ma bëgg ñëpp yokk ngir daraja Cheikh Moussa barkeem ñasa daara je mooy hôpital ruuy rubu fidako nga saafara ko